parce que ñoom ñëpp ku ci ne ñi am nañu diplôme ñi am nañu ku ci ne dañu yaakaar ni ki li sur ko fa tege mu man yaakaar rek la ci am pourquoi yaakaar mais yaakaar ak luñ ko man ti waxal collectivité locale lañ ko jé indi ba non mais même su ko jëlé mais instituteur amena fi santé instituteur amena fi armée vocation bobu nit fi métier da ngay am ben métier ñu def la fo xamni day sorenté département ba la jox yaakar yorul rew bi dé mais amé yaakar rek yorul ñu da la yaakar yalla mo tax ñu jullu wo yaakar rek ñu dindi yow ya yaakarul dara wala gasso na wala ni ko bëgg ya defal ko promotion kokal kokal an an man an bi nekkon kout waw waw jël jël ño def ko ministre mais an wane ko man non pas ma ko nekk Macky Sall dafa bëgg deug lu ya ko xam nga motax motax la jëm fi xam nga lan la mais fra jëm fi xam nga ya wax deug xam nga fra jëm fi bay ko mu daanel question rek daanel uy ma daanel rek daanel gesso lenn mo meuna am meunu lo tok deug la wax nga défendre mais dama bëgg yow kilifa nga boy defane nit da ngay tek ay argument yo xamni ko argument yu valable lay tek ay yo yaangi nan ay journalist yi dañuy sosalat mais yow li ngay def ni lolo gëna graw lan la def lolo mom mo xam la yo yaay sosal parce que yow mi yow deja moy ka tay ji yow ya jël yow Macky Sall ku ko ne un yow nga bëgg ñew ne ni diw di nit dara mais dama la ne ben question bu ma lay laté moy tay ji yow ya ne Macky Sall deugul la bëgg te deugul djel na nit falna man ma djel man ma fal pap ndjay ma fal ko rapport ñoo ne ki dalgati la pap ndjay waxal ki ngay wax ma man la ton cheikh omar voilà. An waaw coup gestion coupam ñu ne ki dalgati na ñu tok ci benen ki remaniement ñu dem def ko ñom ñu yub ko ministre lool promotion la lool ana deug bi dama ni voilà légui vas-y voilà xam nga dañ ni cheikh omar an dalgati na mais kan moko wax ofnak nga ni ofnak rapport xam nga xam nga épingle xam nga ofnak ofnak mom ñepp la rapport rapport yi mom yépp tudé lool rek la ofnak ofnak ñepp la rapport cheikh omar an cheikh omar an lañ ci tuddu dé non non dama ni kanen kan la fi rapport dama ni cheikh omar an man xamna ko bu baax xamna ko bu baax c'est pas parce que dafa bok ay parce que bokku nu parti bokku nu fu nu jëm bokku nu lenn mais su ko Macky Sall jëlé def ko feulé Macky Sall du dof xamé tax mu def ko fo cëyit lolu moy say argument waaw moy sama argument fay cëyit yeen ay sosket ngeen yo xamni da ngeen di sosal nit yeen ay of nak su bindé ñett ngeen of nak bindé juroom ben yeen ay yok sos yi yeen ay yok rapport yi yeen ay sosket yi ka rapport yi gën na gën na sax dafa bëgg la bi dafa bëgg la ci côté les journalistes li ma ko bëgg la ci côté côté moy yow vraiment bëgg mo tax bok fi parce que dama ko wala tek li ma ko bëgg bok fi li ma la wax deug yalla ñom ñi ñom warona libérer sax li ma ko bëgg la laaj ci côté ñom cheikh omarane ak yoy bi tay moy que ni manam ci walum gestion bi ñi wax parce que mom neena sang amna ñoo xamne duñu liggé dañuy yaqal sax le président de la Macky Sall est-ce que du lo xamne day contradictoire parce que président sank ne nga bu jëlé cheikh omarane xamna tax mu jël ko kon est-ce que du kon responsabilité wu ñak mën bi ci mom la commencé mom choisir mais cheikh omarane xamne peut-être cheikh omarane man na non waxuma man dama gën ko man dama ko man général wa li bu def man général lan la def dama gën général la lo yow yow li la sosal ci dekk bi ban suma la ko waxon fi ci plateau bi ci dañ lay sosal wa am na ni lay sosal deug na fa xamna parce que ni lay sosal non gën lu sosal sosal gën gën ni lay sosal wa suma ko don deglu duma tok yow wa dañ lay sosal wa xam nga ni yow dañ lay sosal bi de gars yi liñ lay laaj dem bëgg rek ñu wala gars yi liñ lay laaj
dañ soxla parce que sa deggu bok na ci li tax ñu soxla la tek la ci plateau wa mën len ma mbaba dima jey ba wa non non du jey xal rek may ma xala senegal gep ñi ngi tok di deglu parce que limu la laaj limu la laaj mën nga ko tontu tontu bo xamne day leer parce que mom limu la laaj du journaliste mo bind du kenn mo bind of nak mo def rapport dal di ko épingler journaliste ñoy jotale rek wa xara rek xara of nak nak bu defé rapport mo épingler nit of nak newul ne nit ko newul ne force mo def li daf ko épingler lolu il faut mo ag ci ka nga xamne moko wara tek ci yoon yoon nak saytu lolu buñu gisé ne yow li nga ko def ñu tek la dara mais dafa ne la lolu bimu xasse ba am waron na au moins mu baye batna ñu léral lolu mais ken léraluko ñu jëlat falat ko len ndax yow tay bu doon yaw la nga jité réew mi denk ma ñu épingler ma ci ben mir ndax jaadul yaw nga bayima ñu xol lol ba mu leer lo may nomay na la xamé deug suma la xamé deug ci amé kay ji parce que président la République day geus tout lepp kay ji ñu ko indil su ko xolé xamni ki dal ko sosal mitay mi dal ko sosal ci soxla na ko dama lay téy d'accord bité no dafa wax sang sax fu am solo moy ci côté démission yi mu doon wax peut-être même buñ ko personnaliser wul wax tel ministère tel ministère mais néna amna lo xamne bu amé kako yoron dafa wara démissioner malgré que du sun culture légui bu démissioner wul ki nga xamne tay mom lañu jox sunu lepp muy signé ci sunu tour di nommé ka dindi ci sunu tour est ce que tay mom itam amul sañ sañu bu fekkante ni nit deungal na té mu wax ko ba yow nga japp né amna ci ño xamne dañuy war di démissioner des fois est ce que du mom du am responsabilité mom téggi la ci poste ba nga xamne fa nga nek parce que def nga tel faute même bu des justice day attaqué tégat la sax après ñu def ko non parce que su ko wolé li li wax amul pour quelle raison muy taxaw di attardé wu ci ay yo xam ay fidule rek ay waxkat yo xam dañuy war yeen su ngeen tayon suba sax Macky Sall day démissioner allo mom suñu nek yeen ñep tay su démissioner won ngeen suñu yoy ngeen xamone fa ngeen xamone len di yott ngeen bay li ngeen yott ci Macky Sall mu jité rew bu ko bay jité bu démissioner rek ñoo wala xaar bu précisé ñu ñew of nak nekul kiw tiahan corps de contrôle de l'état la président Macky Sall bu mu yëkëté créé mu don top ancien dignitaire régime libéral dañé won tek ñooñu pour créer la mais ñom of nak la tek pour muy saytu présent bi li nga xamanteni mom lañuy géré of nak bobu nekul samay wax nekul waxu Cheikh Tidiane Gomis nekul waxu keren ñom ñoo yoni ay vérificateur ñu dem contrôler biñu paré ñu bind sen rapport ci lañu waxé né Cheikh Omar An mom sax jënd doon na jënd kilo ñëbé 4000 francs mom ngay dégg ñukoy togn xam nga kon loolu waxu journaliste of nak mo wax loolu donc of nak mëna nek man dé liru mako man dé gisumako waay gasso loolu dara of nak nek organe de contrôle de l'état mënul wax né ki dañ ko épingler wax né sax joxé ay instruction né ki waratuñ ko confier responsabilité étatique loolu la ci bon mais tréwul mu joggé direction kuddu de ministère de l'enseignement supérieur lolou lañuy wax te c'est pas le seul exemple am demb ma ngi joxe exemple ben ministre bo xamanteni bayil wax ben mais da ngay wax turum ko à cour des comptes wa cour des comptes dañu ñew pour vérifier ben fonds bo xamanteni moko doon géré mais daf leena dax ne leen do leen ma vérifier da ngay wax turum Moustapha Diop Doulouga mais communiqué bob bo rechercher les google nga gis ko communiqué des magistrats cour des comptes ding ko gis ñu ci wax lo xamanteni ni graw la di nan ministre de la république nan la mëna daxé de haut magistrat né le do len ma vérifier lan mo ci top Moustapha Diop jamono yoy ministre délégué la won bu lolu passé dafa nek ministre de la république plein donc yoy lañuy wax xam nga dëkk té parallèlement ñé néna la ay cour du contrôle de l'état ñoo leen épingler dara fekkul leen ci au contraire dañoo joggé fenn gëna aju Khalifa Sall même cour du contrôle moko épingler 1,8 milliard waaw numu mujjé kasso rap ci kasso loolu lañuy wax lool leer way légui voilà en fait man limu doon wax rek moy affaire asu soxna Alouga garçon lay waxal mais mu melni amna évolution ndax té ki di le fils du calife la famille omarienne amna am dox ni sedd buñ ci wiss donc est-ce que tamit ñu ngi nané nañ bayyi ñi nga xamantene ñom lañ jappoon donc est-ce que du tax ben impunité bo xamantene da fay am parce que santé tamit c'est quelque chose de grave bu fekké né ki def na ñu né nañ ko bal le kenen def ne ko nañ ko bal est ce que tamit nit bu jigen bu deme wara dem maternité wara am dom est ce que xelam dina dalati ah si dina dal nan lay dalé non dina dal xam nga li accident la bo am ëpp na incident
amna ba bare ndaw si ñu ngoy ñaanal yalla xare ko aja d'ailleurs nga aja na kan mo wax incident mom non j'ai pas parlé d'incident comme mon incident non non d'accord accident la ëpp na incident ëpp na incident accident la mais itam nak réew mi dafa am nu mu tuddé tay la famille Omar yane khalif général bi dekk Louga muy Cheikh Bachir Tall apa dekk Louga njabotam Louga ben bop la man Louga la dekk njabotam jokk def ci ay djégo famille ki dé balé ak et tout ça c'est bien vrai man na ni justice waro no continuer l'action judiciaire justement tu ne connais ça man nako mais itam xam nga da nek ci deuk bo xamni aussi buñ wax rek ni masla bi dafa upp wala balanté bi dafa upp parce que nak ñu ni néna aussi ñu ni néna ba nga ray doomu jambour comme ça wa mais doomu jambour ñaari bakkar kenn yéneul won lolu xam kenn yéneewul lolu am amna bon ñaan rek fi seuf legi day ñun ñepp ñun ñi deuk Louga la gëna naxari amna yu gëna graw mi ngi am ñukoy arrange xéna sax état du ko yu kenn du ko yek ci all bi et tout ça mais lolu dal mais est-ce que du lolu tax aussi Sénégal tam xam nga man lu du lu jaar ci Cheikh Bachir Tall lu jaar ci mom mu jog ci wax ci man duma awma luma ci commenter ci ay télévision amul luma ci commenter vraiment commenter wu ñu bu acte yi nga xamni Cheikh Bachir mi ngi koy dox mais dañuy commenter tay ji li nga xamanteni dafa soulever won la colère de toute une population ñu gis wa dama lay wax même may non attends may galé légui ñu gis ni ay marche amna fi ñu nekk jog nañ ci mais aujourd'hui bu féké à chaque fois amna ko xamanteni dañ ko denk ben patch mu def fofu am ay faute nekk fa muy faute yu grave ngeen bëgg ñu masla tek na lé xam nga kon buñuy wax tay ji kon ken waratul wax impunité amul sen impunité Sénégal ken warul wax kon reprocher lenn kilifa yi parce que bu fekke ñom ci sen bop tamit ñom ñoy wara trancher mais aussi c'est vrai que dañ nan masla mais masla bobu aussi man je trouve que ni moñu sonal ci yenn dafa am ay secteur yu stratégique comme la santé erreur amna fa ñepp reconnaître nañu ne amna erreur mais nañu sanctionner ñi nga xamanteni ñoko def pour que à l'avenir ñeneen ñuko xalaata def dinañ xamni li mo len ci top il est bon di dox di dox jam yépp man na nek mais dafa ni légui que mbir mi bi ci Cheikh Bachir njabotam duggé man la ci paré parce que ñun walu yépp paré nañu bi ci njabotam duggé parce que tay amna lo xamni tay su xewon Touba wala yoy señ Khalif général señ Moustapha duggu ñu ñëpp dañu ci wara respecter ñu tiwa won non duggal non dafa am lo xamni dafa ñu upp doole ñun ñëpp ci réew mi réalité la ci réew mi dafa ñu upp doole légui tay système sanitaire bi tay Gaston Beng amna lo xamni xam nga ko ci réew mi tay bu doon dafa am ay ciopité yu nga xamni tay dañ la ci laaj conseil ne la li lan mo les nakari lo xamni tay japp nga ni war nañ ko mëna soppi pour que système bi gëna dox lan nga japp kene mom lañ wara gëna mëna changer accès ko fa pour la santé nit ñi dootu ñu ci amati xéel mi na parce que ay déssé mënta ñak malgré que yalla gisaguñ ko mu yow di faat mais des fois yenn ni day jaaré ci yeneen ni anam ay fébar ak yoy mais lan lañ ci wara mëna soppi ba nga xamne mëna mingo ak jamono liñ ci wara gëna mëna soppi moy assistance yok assistance parce que nit ban la fébar amo garab goko fajé sax wax ja ngay wax ak mom rek mënako faj assistance mo pu solo ci fé ci nit ku ñew di la wax ni dama fébar manque d'assistance xeyna mo gëna metti mo gëna mo upp ci ki parce que amna ño xamni aussi inconscience la parce que yow so de nit rombon légui dread di génn sax nga sensible da ko doon dem da ngay taxaw mais nak mënu leen denk lu day ni hôpital nit ñew surtout wacine mais lolu affaire criminel la sax tay sa kër xam nga yaangi tok fi di sétan sa kër tay dara mëna na fa xew do ko yek sacc mëna na fa dugg sacc la nga fa gëna bëgg do ko yek lo ci man lolu lo ci man so demé loy wax nekuma fi won dama demone ben émission légui fénéko lo bëgg na ko dugg muy économie de manière générale parce que légui ñi ngi wax walum kom ak yoyon ci aduna bi gis nañ lu nga xamné peut-être amna muy ay denrée yo xamné yegg na ak yoyon ak ñeneen yo xamné sax ñi ngi prédire que ni mëna gëna metti ndax walum carburant bi suñu ko wax fan yi
tay Gaston Beng lan nga japp ke ni moko waral est-ce que bok nga ñi nga xamne dañuy duñu japp ke ni quand même régime bi nga xamne mo fi nek am nañ ci responsabilité rawati na ci walum économie gi nga xamne nak fim nek ni mi ngi commencé yi soxé mais koku ñepp xamna ni depuis la guerre de l'Ukraine là ñepp xamna ni affaire yi dana metti avant la guerre même avant la guerre xam nga ñun le corona dem les guerres ukraine xam nga yeen li yeen bëgg li yeen bëgg def yeen luy tar rew rengen di wax baay lolu yeen lolu lay baay responsable rew bu takke ñun du jindu yeen jëkke dem ñu rew wa lolu la la kon kay nañu ko baay lolu dama ni Gaston est venu aujourd'hui sur la défense. Il y a des problèmes de famille. Le Covid, nous avons eu une guerre. Ce n'est jamais la faute de l'État. Quoi. Ça, je vous excuse. Auparavant, vous avez dit que le Covid, les guerres entre la Russie oui. et l'Ukraine. Mais c'est ce qui est le plus important. C'est ce qui est le plus important. C'est dollar qui est le plus important. C'est ce qui est le plus important. C'est ce qui est le plus important. C'est ce qui est le plus important. Mais fepp la metté légui état na def pour xodé ko bala ngay lakalé état est ce waru won téla xodé ko aussi téla jël ay matukaay nou koy jëlé jël ay matukaay ci walum mais nan lañ koy jëlé gouverner c'est prévenir gouverner c'est prévenir gouverner c'est tay dollar ba yo yek feul ay dubaï ak états-unis yoy lan moko yegi ñoom ñun ñoko yegi ñun sénégal Macky Sall ko yegi mais soyez sérieux respecte les nit ki respecte les président bi il faut ngeen sérieux bayil la rek pour dougen gis lu yak dougen gis lu tal gis lu yak question piège ngeen di poser parce que yeen di ngeen xaram di ngeen wax len ay chroniqueur ngeen dem len di koy chroniqueur garçon je ne fais pas de chronique dans la même langue dama koy leral lol bala muy jappal ma dama fay tok pour chroniqueur damay poser chroniqueur yeen motax ma di la attends chroniqueur yak na tok journaliste ndax journaliste bëggut no nek journaliste parce que dama du ñun dama du ñun dama du xam len kenn reconnaître le bal légui né mo ngi sopp le chroniqueur gars mais chroniqueur ay journaliste la bidé journaliste sax légui sopp liko non bidé gars yi di balé na bidé bidé légui ni ko ko online parce que débat bi duñu débat bi moy ñi ñu tek ci réew mi wara waxtaan ci liñ leen jox parce que amna ño xamné dañ leena voté lon ci lolou lañuy waxtan mais ñun ñi fi tok rek bu ñu invité won fofu nga tok dinañ wax sun xalaat fi nekk légui ku melni président Macky Sall mi ngi liggéey liggéey mi ngi xalaat mi ngi jëmul def dara lu yaq rew wala lu jëmul rew mi gëp mais day utiliser rek les moyens du bord xam nañ tay aduna bi fepp la metti foy lamb bo lamb day metti maintenant garçon ñi ngi wax la banque mondiale néna par exemple ki bi situation économique bi dina perdurer jusqu'en 2024 xam nga fi lek 2024 on est en 2022 il nous reste 2 ans ci 2 ans yoy yann je veux dire yann matukay la ci état meuna jël également pour assouplir également ñi nga xamanteni man ko wu ah yow da ngay jappalé te xam nga yaangi ko même su bokay jappalé mais lan nga xalat ni buñ ci tax li Macky Sall xalat légi maké lan la xalat bu féké ni ki ngi andal ko ngi xam suma xamone ni mu xalat kay dama koy tok wa nit ki boy andal dama tan ni nga xam lan lay xalat lan lay xalat muy jëmele rew mi kanam lay don mais bu amone lokay xalal par exemple lo xamanteni li jëmele rew mi kanam mo gëna mo gëna mo gëna ci lamb ji ça vraiment ni wala sala ko gëna metti lamb législative parce que mo gëna dafa lu mu metti ni nga xam nañ dem ni japp le président la bok donc faaw ni mais ma ko gëna japp ñepp wa mo gëna yalla ko jappale ma jappale ko yalla ko jappale ma jappale ko ku ko jappale wul da nga wedd yalla leg yow malaaje ben nak yow ngul nak ko yalla malaaje ben kon yow dal comme yow xamnañ ne yang koy jappale am nga ci droit du deug mais damay laaj kon leg dal yow yaay yow mom lumu def rek wi la amono waaw limu def rek limu def sama question dama koy ñaanal yalla lepp limu def rek mu gën ci Sénégal légui question ma don laaj mo élection locale yi dial na gis nañ li nga xamné mo tuké ku nek di wax victoire fi victoire fé élection législative lañ jox Gaston Beng en tant que ko xamné ya gëna suivre actualité politique bu Sénégal lan nga ci jaar li bëgg dug ay yewi askan wi yewi wul kenn dafa tromper askan wi jël nañ mère yi bari waaw tromper Trompé xaral li dina ñu yagi ñu dem ko trompé askan mais trompé askan wi la def que résultat bi yagi ñew de façon xam nga taxaw ñun daf pel sax yéne wu suñu bop jam waaw yéne wu suñu bop jam billay suñu xamone su ngeen xamone fa ñu jëm leen di yor da ngeen bayyi li ngeen di yor lu ñuy yor ñu tel ko xam yalla bu mu dal mais législative a Louga yow comme da ngay jappalé njitu rew mi parrainage ak yoyu
est ce amna lo ci dox yewit pour jappale ko ci man ci senegal gep lay dox pare nan bidim rew ko kon yam man soobi joge wat man lepp luy jeumele magi tal kanam rek ñata nga dajale gum ci signal man koku jaru mu koy wax bi même man fu ne xamna ni minute rew min ko deg sax bu deg ba ci magi mom non mom gaay bu naré dem fenn mu naram ay manifestation moy jitu ju pour malet yek ñom sen des fois malet man ken musuma jox malet états unis lolou nga fas yoy manifestation ngeen ni sosal magi tal non lolou ngeen ni sosal kenen man ken musuma jox ken musuma jox sosul de da la laaj pour nga tok da non lajuma dafa ni non dang ko bayil mu agale dem bitim rew yow yay jitu non daf ne lolou la yitu ji dama def gaay nañ buñu dem bitim rew yow yay jitu ji pour di baliser le terrain pour manifestation d'am état mais man sama moye bok bañi def sama moye bok menacer télévision lay waxe bon xam nga ci télévision lay wax ak ñewal mu leer man fuma jëmit sama moye bop lay wul man liggey depuis plus de 40 ans ni may liggey ligam ko am moye fay mbeur ay 100 millions am nga moye yo tuké damay moye bop lay yob damay pexé bop lay démé Macky Sall dañ koy tuumal diko waxal lu mu deful joxul kenn ay malet pour ñuy dem moy man yegumako gisumako joxum wa del wax lolu yegumako wa lolu mo wax ju léra Pam Ndiaye tay mom suñu gaddi bo afek man non comme tay mom wa sor ñoo ñoo deug mom damay top dog non mais pas dire après wa sor di sor man suma bëgg ñoo yaru diko xaar xam nga fiñ tol ni sénégal yépp ak ñuy sétane mais depuis 45 minutes débat bi évolué won donc il faut que ñu recentrer joxat benen orientation débat en fait man lima gis moy c'est que dañ ko suñu invité dañ koy laaj question yo xamantene ça ne relève pas de sa compétence du moment yor expertise bi ngir mën ci indi donc pour que ñu mëna avancer il faut que ñu ñëw mom ci domaine bi nga xamanteni mom la ko jëpp xamé vraiment dina ci lay gën nek à l'aise par rapport ak yeneen domaine technique yi nga xamanteni bu dañu jëm ci walum politique wala lo jëm ci walum santé wala économie mom amul bankas bu mu ci gérer ci état donc pour mu indi le tonte yi nga xamanteni mom mo ci war ak sénégal yi ci xaar day jafé xawa jafé ci mom mais nak bu ñëw ci domaine mais nak limi leen di tonte xam nga way leen pap c'est que ñom sen melokan lay bok ten melokan ak ni nu bëgg yaqé ak li nga xani mom la ñuy xalaat ñom bu évité won ma pour bëgg ma wax lo ma lu and ak li ñuy xalaat melokan ñan ñom ñan kala yeen ñu fi tok ko ba bi ci fétu fam boy nañ la marché c'est que salon de nous dañu baxo est ce que nous dañ ko fay xeyna parce que ay temps doon nga fi wax naan ministre yi amna ci ño xamne dañ la yoré ay ki mais fay guñ lako ci yo xamne da nga ko def non man ëpp na lool ah jox la mais c'est que bu leen xaar mu ko dalé parce que mom sax xawma chance man c'est continue c'est de mission man la rek duñu tontu ci lool man la déclaré man kumay tête bama tété fofu charge de mission pam ñay man je crois que ni mo mën na sé wa man Gaston Mbeng la promoteur wa promoteur ministre opérateur du divertissement frère merci ministre du divertissement wa ma ngi divertir ndax loi dit dafa bax ci rew mais pam bo gissé ñukoy poser yenn questions c'est peut-être parce que xam nañ né fala far motax fala far ba donc té bu ajeul la ni lolu mom motax tay di ni ñu mom far ma am ni fait dé dina pas coopérer nañ leen jall ci yéne mais pas que ni yenn questions yo xam nañ mënu ko def ci lamb tout mais mënu ñëwé ci lamb tout do ko délu salat xeyna ci digënd bi nañ la baye voilà xeyna digënd bi dana nga ton pap aline xeyna nga mën ci dara bokk jotaay bi rafet na pap aline rafet tout jotaay bi rafet na deer ma ngi ñëw pap aline dal mu leena fexé bu melni yeen pap aline dafa amé jikko bopam mënu leena fexé bu duggal ko ci seen jikko pap aline dañu bokkol fajj ñu wa ci ngeen ko bokké yi bokkul ak yeen ci ngeen tayol sax du fi tok xeex ngeen ko ba tay ay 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 nga so mi ne yeen gas pap aline day ngeen tayol du ko fi ya dafa deuguer rek dafa deuguer ken mënul ko dara ñan buñ sañoo waaw trois quart groupe bi li ngay wax mom kay nak am du courage rek mom la lay wax toujours yow li ngay wax mom kay man trois quart non gis nga pap aline mo la gëna professionnel mom professionnel la bay ko mu wax non pap aline bay ko mu wax aline xamna li bu daj fi yépp xamna ko dama ne bay ko mu wax dimbalani ñewal wa jottal